mooy que dañ koy élargir mu nekk bay sa waar ci Sénégal ndax tey partout dans le monde soo waxee bay sa waar ñu ne la Abdou Karim Mbengue nga wax bay sa waar ñu ne la Tëngéej mouvement bay sa waar ci Tëngéej dañ koy élargir incha allah mu nekk bay sa waar ci Sénégal ndax liggéey bi nga xam ne président Abdou Karim Mbengue moo ngi koy liggéey dénk ko Yaxara ci dénk ko Rokhaya ci confiance bi nga xam ne moom la ko jox du luñ ñuy laam-laame te Rokhaya li nga wax nii man dama koy firndeel parce que man mii rek man amul lenn lu may def te président Abdou Karim Mbengue du na ma waxalax Rokhaya amul benn jéego bu ma yëkkati man Ndeye Fatou te Karim du ma waxalax Rokhaya te dina fekk moom mii seede la ci man ma jox ko cër bi lool damay jóge Tëngéej ba fa mu dëkk da fekk ko fa jox ko cër bi sagal ka ndax nit kenn du ko jiital ba pare di ko fa xastal te moom Karim a ko jiital kenn mënu si dara tey Rokhaya di def ay formation ci Tëngéej ñu siy jariñoo tey dama ne même bu fekkee te ne loo xam ne defaroo ko nga jaay ko yaa ngi defaral sa bopp ay jus di teral sa jëkkër yaa ngi defaral sa bopp ay jus di jox sa famille ñuy naan tey soo bëggee cuubal sa bopp yaa ngi cuubal sa bopp soo bëggee def sa eau de javel nga def sa eau de javel soo bëggee def sa saabu nga def sa saabu lépp kan la lan ngeen ci fay lan tali loo xam ne Alioune Mar moo ñu ko wax monsieur le maire Alioune Mar moo ñu ko wax tout récemment muy wax parcours bi fi mu jaaroon tey su daan taxaw jokkul di wax sax da ngay dégg ñoo xam ne dañuy yuuxoo lañ siy teg yéen a ma ko gën a xam tey Alioune Mar fraye chemin mu metti loolu digg jokkul man damay wax ne nul n'est prophète chez soi mais Karim sera prophète chez nous parce que daf ko fee liggéey tey Alioune Mar taxaw wax ne lii suñu problème mooy dañuy juum ma ne ko non juumuñu dañoo inconscient parce que l'inconscience moo lay pousser à ce que ngay dem du dooleel koo xam ne nekkul sa gox bàyyi kii nga xam ne sa gox la nekk lu mu am fi la koy indi ñun Karim ku mu àndal dañuy ànd ak moom xam nga lan moo tax dama koy wax tout le temps nekkul politicien au vrai sens du terme parce que politicien tout le temps mooy def dara di xaar dara en contrepartie mais moom su fekkoonte ne day def dara di ko exiger en contrepartie kon ba tey weesu na fii mais ñun ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ñun ñooy exiger liggéey bii Karim di def en contrepartie ñu fay ko ñun ñii di ànd ak moom ñooy dëggal suñu bopp fay ko loolu tey Karim lu muy laaj fii si Tëngéej da koo war a am lu muy laaj si Tëngéej da koo war a am dañ see war a xar suñu tànk tubay ndax bu ko amee Tëngéej la koy indi ndax li muy am muy sareelam mu di ko bokk ak ñun tey bu fekkonte ne yor na ndombal tànk bu kawe tey day gën a neex ndax dama naan balaa jàppale kenn jàppale ñu ñun ndax Karim xàmmeewul kii mel na nii kii mel na nii Khalifa yaa ko wax léegi ñëpp la jox cër ñëpp la màggal kii nga xam ne nag ñëpp la jox cër ñëpp la màggal kooku tey bu amee du fi bàyyi kenn ndax. Ndeye Fatou sa kàddu rafet na sa kàddu dëggu na seede yi nga seede ci Rokhaya yi lépp dëgg la ndax nag féete moom dafay fés ka féete it dafa war dëggu bu fesee te dëggu lalu ci ngor li ngeen bëgg yëpp da ngeen koy am ndaje yi ma mus dem nag ci politique yëpp ndaje yi ma mus dem ki ñoo xam ne également dañu nekk ci transformation yëpp ndaje bu tey bi moo ma ci gën a neex ndax olof dafa wax ni lu dagg moroom ma lay fekki Abdou Karim Mbengue, pour parler français, il a très tôt compris que la personne n'a d'équilibre et de productivité que si ses arrières sont protégées. Say arrière nag gannaaw sa bopp mooy say xarit mooy say dëkkandoo mais mooy say mbokk ak say am di jaam lii tax ma wax ni ndaje yëpp bii moo ma ci gën a neex mooy au-delà de li ñu dajale tey ak au-delà de la politique Abdou Karim Mbengue nous avons des liens de sang ndax kii jur Alioune Badara Mbengue di Seynabou Thiombane kii jur Seynabou Thiombane ak kii jur sama papa man ñoo bokk ndey ak baay
mbooloo bu dajee mbooloo ma bëri te amul qualité amul njëriñ li ëpp njëriñ mooy mbooloo mu néew te am qualité te loolu moom lañ gis fii macha allah valeur nga fiy gis boo nga xoolee produit yi rek sa xool day sedd xam ne président liggéey na liggéey bu am solo samay kàddu du ci bëri damay introduire rek jox sama rakk ji muy Babacar Sène dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk parce que kilifa gi moo ñu fi yónni muy Alioune Mar am fu mu teg lool monsieur le président Karim Mbengue fi mu ko teg sori lool man ma xam ci dara di waxtaan ak président Karim Mbengue ci lu bëree bëri si échéances yi passé man ma xam tolluwaayam si dëkk bi ak njëriñ bi mu am ci dëkk bi ba tax na relation bi ñu am tax ñëpp di wax ne muy maire ak ñëpp dañ naan copain Karim Mbengue président Karim je suis très content sur ça kontaan naa si fier naa si te complexé wu ma si sama baat ci kaw sama xarit la ku ma respecté la am fu ma ko teg li ko waral mooy ko ne ku gis lii amul quartier yu bëri fii si Jokkul te gisoo formation yi dugg fa jigéen ñu bëri am ci xam-xam am ci njëriñ di ko jëriñoo seen bopp ñenn ñi am ko te valoriser wuñu ko peut-être ñàkk xam moo leen jàpp mais dama ne lu mel ni bu fekkoon ne dëkk bi ñu bëri ñu ngi koy def kon dëkk bi romb na fii parce que ki ngay jàngal géej da bu géej di nga dem géej ñëw di ko may ndawal jàngal ko nañuy nappe moo ëpp solo lool te moom la président Karim di def ñu koy remercier bu baax di ko ñaanal yàlla yokk ko ba mu yëg ko responsable di wax ne kii Daba Rokhaya yàlla dafa dogal bi may jël soxna monsieur le président bi may jël soxna moom moo topp woon sama soxna Daba mi moo ko toog kër ga ba dañ ko mujjee jël si ne ko da ngay delluwaat kër ga topp boo xamante ne macha allah kenn bëggul woon mu ñibbi kon mbaax gi ñuy wax fii nii man dañ ma sigil dañ ma sagal parce que ku dëggu ku gëm boppam xam li muy def am ay valeur nekk koo xamante ne du wor mooy kii nii moo tax président loo ko jàpp doyul kii gor la di remercier yéen encadrement bi. jërëjëf auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim mbokk yi Linguère yi yëf yi jeex na ba noppi suñu objectif sax atteindre guñ ko Aliou Ndiaye am na lu mu wax junj na ay montant waaye Adja Rokhaya fileex janvier bi di jeex bëgg nañu wan ñi incha allah lu toll ni 2 millions de francs CFA mu nekk bilan wu seen exposition bi donc liggéey bi day continuer di way ñu ngi leen di nuyu ñu ngi nuyu délégation suñu mag suñu xarit Alioune Mar nekk suñu kóllëre nekk suñu mbokk aussi ñu ngi koy nuyu bu baax ñi mu fi indi aussi ñi mu fi yebal nekk ñu mën a yebal surtout jëmale ko ci ñun jëmale ko ci bés bi ñuy organiser donc Thiandoum mon ami comme ni mu ko waxee dëgg la dama koy dëggal Thiandoum c'est mon ami Alioune Mar xam na ko ñëpp xam nañ ko Babacar sama rakk la may dëggal li mu wax ci comité jokkul kaw boobu mu doon gérer ndax lépp loo fa doon def da daan jaar ci loxoom waaye boo fay def aussi day fekk moom fekk nga mu def fa lu bare donc moom aussi ñu ngi rafetlu taxawaayam teewaayam fii aussi ñu ngi koy rafetlu donc suñu grand Alioune Mar ñu ngi koy gërëm bu baax ci mu leen fi yebal fi aussi ñi ngeen àndal muy ñoom it suñu mbokk sama doomu baay bi fekki ak sama yeneen jeune frère yi nga xam ne ñu ngi fi woon ñu ngi nuyu aussi vraiment délégation Bay Sa War yi fi ne yëpp su ma tegee nuyoo bi ci loxo Pantalon ak Mamadou Thiombane Lo nuyu naa ñi ne ci ginnaaw yëpp mais maa ngi beral nuyoo ñi nga xamante ne ñooy Linguèru Bay Sa War ci Tëngéej jël nuyoo bi teg ko ci soxna Rokhaya Sène li fi Ndeye Fatou wax amul dara luñ ci yokk parce que Rokhaya nekk na koo xamante ne référence la fii ci Jokkul nekk na jigéen boo xamante ne dafa am fulla am fayda bëgg a liggéey te kenn du ko yeb ci dara te aussi mën liggéeyam wax nañ ko kenn fayu ko 1 franc li muy liggéey buñ ko doon valoriser ay milliards la muy tàggat jigéen ñi
mu fexe ba journée bu demee nii am parce que lii dafa jafe politique li ñu xam mooy dépenser xaalis fecc dëgg la sama frère Thiandoum mi ngi koy wax de li bu moom bu sabar yi daree moom da ngay tànk bi day dem moom waaw waaye nag day am moment yoo xamante ne sax loolu dina am c'est normal surtout ñun ay lébu lañu waaye nag su liggéey jotee dafay dañ koy jox axam mooy li ngeen def moo tax ma leen di féliciter di leen encourager am na lu des nag ci seen liggéey dinaa ci dellu ci kanam parce que boo leen di def lu am solo nii foog ñëpp yëg ko foog ngeen siwal ko foog ngeen communiquer ci donc maa ngi leen di féliciter ci loolu féliciter aussi comité d'organisation bi fan yii yëpp ñu ngi liggéey kulim juum mais defe naa staffu Rokhaya ak xale yi nga xamante ne ñoo nekk ñun ñoom Baye ñoom Ousmane ñoom Ndeye Fatou ñoom Sali ñoom Ablaye ñoom Aliou Ndiaye mi notre MC national yéen ñëpp liggéey bi rafet na ñu ngi leen di féliciter ci loolu politique de développement mooy li ñuy def nii parce que ñun politique dañ koy jox sens surtout bu fekkee ne ñun dañu nekk ay socialiste parce que politique léegi amatul sens da ngay politique doo xam sax fi ngay taxaw da ngay tëñëx di dem rek yàlla dafa def ñun fi ñu tàggatee ci politique fi ñu yaree ci politique déjà da nga am idéologie booy gëm te socialisme du dara lu compliqué lu dul solidarité mooy partager mooy li ñuy def nii mooy nga am bokk ko nit ñi mooy nga am di former nit ñi mooy nga xam di tàggat nit ñi pour que nit ñi mën a am avancement loolu lañ doon woowee bu njëkk école du parti loolu amatul léegi moom ay coalition mooy am da ngay tëñëxe di dem doo xam sax finalement lan ngay def moo tax élection yi ñu jëm te sama rakk Babacar wax ko dafa nekk élection yoo xam ne finalement ñëpp a réer kenn xamul sax foo jëm parce que kenn xamul ñan ñooy candidats yi ba fu ñuy wax ak yéen léegi kenn xamul lan mooy programme yi kenn xamul dara moo tax c'est compliqué c'est très compliqué moo tax ñun bi ñu gisee ne bi ñu demee ne gisuñu fu ñu jëm xamuñu fu ñu jëm yëf yi flou ñu daal di dañu taxaw daal di dal daal di réfléchir daal di xool fi ñu jëm sachant que ñun ñii fi ne lenn moo ñu intéressé lenn rek moo ñu intéressé mooy Tëngéej lépp lu ñuy def dañu war a jiital Tëngéej képp ku ñu war a voter dañu war a xalaat Tëngéej képp ku war a nekk président de la République dañu war a li ñu nag Tëngéej sonn nañu il faut ngeen defaral ñu suñu Tëngéej gii loolu c'est important aussi ñu wax ko donc politique bi dafa war a changer te nu muy changer mooy ku nekk na nga fexe ba sa dëkk nga am ci avancement mais Mamadou Thiombane Lo depuis combien de temps mi ngi politique man maa ngi politique depuis combien de temps même ñii nga xamante ne sama rakk lañu ñu ngi politique léegi da ngay politique ñu naan la cee jeune ba nga ami bijaaw ñu naan la cee jeune sa dëkk di reculer mais loolu dafa war a jeex dañuy war a politique bu am sens di def façon yii président bu bëgg a ñëw falu sañu dëkk bii sañu réew mi nañu toog waxtaan ak moom ne ko Tëngéej bëgg nañ mu am hôpitaux yi ngeen xam ne mi ngi am Casamance wala mi ngi am Kaffrine wala mi ngi am feneen tali yi ngeen di tabax nañ ñu ko tabaxal fii Tëngéej école yi ngeen di tabax nañ ñu ko tabaxal fii Tëngéej lycée yi ngeen di tabax nañ ñu ko tabaxal fii Tëngéej loolu nañu war a kaas ba ñu régleel ñu ko loolu nag aussi pour mu am pour ñu fulaal ñu moo tax may dëggal li Thiandoum wax ak Babacar dañu war a nekk benn dañu war a am unité suñu biir effectivement li ñu xañ yëpp division moo ñu ko xañ bu ñuy xeeroo ko gaayoo nit ñi dañuy teggi daal di dem jëli ay nit feneen bu ñuy fal sax ay nit suñu xuloo suñu biir ay mbokk dañuy jël ku jugee fële daal di ñëw falal ñu ko maire ab Rufisque mais loolu fu mu am loolu nag je suis d'accord avec vous nañu nekk benn suñu objectif mooy doomu Tëngéej na falu ouest doomu Tëngéej na nekk maire ville doomu ouest na nekk maire ville loolu mën na ne man bi may waxtaan ak Thiandoum dama ne Alioune Mar dépassé na ay commune ouest Alioune Mar li mu liggéey fii dépassé na commune ouest Alioune Mar au minimum maire ville la war a am loolu ñëpp d'accord nañ ci wala tax amu ko parce que dañu divisé wu parce que nekk ñu benn waaye loolu nag leçon boobu dañ koy retenir et à partir de maintenant ñu daal di am fulla am fayda takk suñu ndigg ku ñu bëgg a diviser nag ñu daal di la football sànni la fële liggéey c'est très important comme ni ma ko waxee sax mais il faut que Rokhaya wax naa ko maa ngi dend ak ñu yore communication
ay spécialiste lañu il faut que li ngeen di def mu dugg ci internet ngeen vulgariser ko di ko jaay ba ñëpp xam ne ci réew mi am ngeen ay production dinañ leen continuer jàppale comme ni leen ko waxee objectif bi foog ñu continuer di ko wéyal financement yi muy ñëw mais li ngeen di produire aussi ngeen di ko écouler parce que objectif bi ñu ci visé mooy ëllëg ngeen demal seen bopp li tubaab di waxee autonomisation des femmes loolu nañu mooy suñu objectif ngeen di demal seen bopp doo leen xaar kenn doo leen xaar benn politicien boo xamante ne day ñëw di leen jox ay yére ngeen di ko sol di dem di tàccu loolu dafa war a jeex